جلنا فجد رسول الله تا محمد أنا عبد القادر وكل طريقتي جلنا فجد رسول الله محمد عبد القادر وكل طريقتي شيخ جيلنا وحيت ببابلا وحدي موعدا ونوديت يا جيلاني أدخل لخضرتي إلينا فجأت رسول الله سماء محمد يدكنا أنا عبد القادر وكل طريقتي قدرنا ونوديت يا جيلان أدخل ولا تخاف أتيت لوا من خام للأهل العناية فجأت رسول الله يا سماء محمد أنا عبد القادر وكل طريقتي. الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده والحمد لله على جوار الحمد ñoo ngi sant yàlla donte jaam bi sant bi nga xam ne yelloo na yàlla jox ko mënuñu ko lottu nañ ci waaye di ñaan yàlla moom mu wuutu ñu santal ñu boppam ba noppi jullil ñu ci sangu-sang yi muy yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di wax ne hamdan liman ala alhuda hadani thumma ila tariqati aljilani sant yàlla ba ñu yàlla boole ci tariqa bi nga xam ne cheikh na cheikh Abdul Qadir Jilani membre la ci biir tariqa bi jëwriñ la ci biir tariqa bi waaye ki nga xam ne moo ko fondé mooy yàlla subhanahu wa taala jox ko Jibril mu jox ko yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam bu ñu gisee lii nag xam ne xew-xew bu mag amati na ci diine l'islam yent yàlla Muhammad da daan wax ne daw leen ngeen wuy ji woote yàlla te woote yàlla bi ci gën mooy doomu yent yàlla Muhammad moom moo woote muy ki nga xam ne xalifa cheikh na cheikh Abdoul Aziz Amthali la muy cheikh Naama mu war a ñëw fii ci Ndakaaru mu tombek guddi maamam fii ci Las Palmas mu war a ñëw saafonte ak taalibe yi ba noppi fanaan ak ñun ñu yendu ci jàng alquranul karim ak ci lépp ngir dayo bi nga xam ne yàlla jox na ko te yàlla nee na ci làmmin yonent bi alayhi salaatu wasalaam su fekkee bëgg ngaa mucc ni waa xeetu yonent yàlla Nuux muccee woon na nga topp waa kër yonent bi mathalu ahli beyti fiikum ka mathali safinati Nuux wa man rakibaha najaa ku bootu ci ginnaaw waa kër yonent yàlla Muhammad rek mucc nga kon Cheikh Naama mi nga xam ni moo tax ñuy woote gudd Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani ki nga koy wooteel ko màgg la borom ana nasrul ulumi wa darsu shughli moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani borom ana sirrul asrari min sirri moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani moom mi nga xam ni góor yàlla yëpp ci ginnaawam la nu bootu waaye bañ ko dee na xutbu nga mu ne samay mbindaan ñoom ñooy xutbu yi kon moom lan la war a nekk moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani kon kàddu gi nag ñu koy jox ki nga xam ni tàggatu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sunu baay Cheikh Antou Fall mu gën a leeral ci bis bi. a'uuzu billahi samil alim mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ku dégg kàddu yi gis jataay bi xam ne la daan xewatina fam daan xewee ak nam daan xewee loolu lan la guddi Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu gën a xam ko ci guddi Jeyli fii ci HLM Las Palmas Géejawaay suñu way jur ya daan ko def tey ji doom yi di ko def ak sët yeeg jarbaat yi tabarakallah ànd ko jamaat nasir tariqatu xaadir ji yëpp ak xalifa bi Cheikh na Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu xalif général yal na yàlla guddal fanam may ko wér ñi ngi woon nag képp ki nga xamante ne nii yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah région yëpp Thiès Kaolack Tamba Fatick Saint-Louis Diourbel bàyyiwuñu fenn xaasatan nag fii ci Ndakaaru bàyyiwuñu benn daayra fépp fu taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu nekk ñi ngi lay woo fépp fu jullit nekk ñi ngi lay woo ci kàddu kan suñu jëwrin di Cheikh Tidiane Babou ak Cheikh Ibou Sow mi nga xamante ni tey dafa xaw a jàpp tuuti léegi nag ñi ngi woo waa Pikine Awa Jaxate ñoom Ami Cissé
Parcelles Fatou Gassama kër yaay may Thiandoum Guédiawaye Cheikh Jibi Jaxate bàyyiwuñu kenn Cheikh Ndey Saw Diawara ak ñoom Ndey Marème foofa na fële ci jëppal Sicap ñi ngi leen woo bis bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk ñi ngi tënk fi suñu kàddu di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulilah ku dégg lii xam ne ki ñuy wooteel ki nga xam ne moo ñu war a gane si liggéeyu yàlla moo ko ñor te li yàlla waxoon maamam yéen ci yàlla Muhammad ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ku dégg xam ne jamono yi weesu wër na fu nekk di wasaare diine li yàlla di wax maamam ne ko innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq yeneen ci bi yàlla daf koo wàcce ngir mu nammat jikko yeeg pas-pas yi pour ñu mën a nammat xeetu yàlla ñu mën a royaat ci yoon yéen ci yàlla Muhammad kon duñu bàyyi dañuy jox Ajaratu Ngoone moom itamit mu woote ci jigéen ñi incha allahu taala. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di woote si suñu bis bu màgg bii nga xam ne mooy guddi Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylani fii ci HLM Las Palmas di woo jullitu yàlla yëpp di ñaan yàlla ñu fekk ko ci jàmm ak salaam ñu ngi woo fépp nga xam ne nit ñi ngi ñuy déglu suñu kàddu egg na fa ñun ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci suñu bis bi ak suñu gudd gu màgg gii di woo présidente Cheikh Ndey Saw Diawara di woo Cheikh Awa Jaxate di woo Ndey Marème Jiite ci Pikine ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak Fatou Gassama ci Parcelles fépp fu waay nekk rek di dégg suñu kàddu rek ñu ngi leen di woo région yëpp Ndey Marème Fofana ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen wax ne nag bis baa ngi noonu seen bis la yàlla nañ ko yàgg a teewee at yu bare di mu fekk ñu ci jàmm ñu koy màggal ci jàmm ba suñu sët ak sëtaat di ko màggal ci kàttanu yàlla waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf yaa Ngoone macha allah woote bi rafet na. ñi nga woo ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo woote yàlla may leen jàmm ak fekke ak tal ci barke Cheikh na Cheikh Saadu Abihi ak ci darajay maamam yéen yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu jox nag sunu yaay Ndey Sengar Fall géwalu Cheikh na Cheikh Saadu Abihi mu woote ci turu saaji incha allahu taala. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bàkk ba jib na fa mu daan jibati guddi Cheikh Abdou Khadir Jeylani Seydi Mouhidine bi ñuy def at mu jot fii ci Las Palmas bàkk ba jibati na daanaka ñu jiitu sama doom yi jiitu wax nañu lépp sax waaye damay wax ci turu sage yi ci jamaatu na si tarxatu xaadira rawatina Ajaratu Ndey Jóob ak Ndey Jóob Kanji ak ñi mu jaboote ñëpp ñu ngi leen di woo jigéeni jamaatu nasri yëpp tarixatu xaadiriya di woo jullit ci àddina bi yëpp di woo xaadiri àddina bi yëpp ñu ngi woo jullit yëpp bépp jullit bi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdu rasul ñu ngi lay woo ci suñu guddi gu màgg gii ñuy def nag at yu bari at mu jot ñu di ko def nag fii ci Las Palmas fi ñu ko daan defee rek lañ koy defati di ñaan waa Las Palmas ñu ubbi néegi ubbi kër yi yaatal gan ñi dalal gan ñi niñ ko daan defee ñu def ko niñ ko daan defee rek ñu ñaan yàlla nag ñu teewe ko déwén yu bari lool di ko def at mu jot ñu koy def ci jàmm def ko bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi woo ñëpp di woo association des veuves di woo tubaarkàlla ñu ngi woo jullit yëpp xaadir yëpp rawatina xaadir yi nag yal nañ ci yàlla yeggaleeg jàmm ak salaam ñu def ko ci jàmm àggale ko ci jàmm ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu di ñaanal nag Chérif Cheikh Naama sunu xalifa sunu sëriñ suñu wasila ñu koy ñaanal gudd fan te mu ànd ak wér ak njabootam ak bépp jullit jërëjëf Cheikh na Cheikh Sadbu jërëjëf Cheikh na Cheikh Sadbu jërëjëf Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aydara salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu teewe ko déwén yu bari. jërëjëf sunu yaay moom mi nga xam ne turam ñëpp xam nañ ko muy géwalu Cheikh na Cheikh Saadu Abihi nga xam ne ñëpp ñaan nañ yàlla pour nekk ko ay magam sax nekk nañ ko ci moom Cheikh na Cheikh Saadu Abihi ndax huwal kamaalu wa huwal xaqu nailahu léegi nag ñu jox sunu yaay Fatou Fati mu Cheikh na Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Taalibuya moom pour nga xam ne waa kër Yonent bi tarixa tënku leen ñëpp la ñu pekk xeet boo munti bokk ak noo munti mel boo ñëwee ñu accueillir la ñu jox ko comme ni ñu wootee ci wolof moom mu mën a wootee ci soose mu woo ay mbokkam suñuy mbokku jullit waaye nag mu woo ñëpp nag ci soose yaa Fatou kaddu gaango bismillahi rahmani rahim mbaɗi manninko na kam moylal mbal konton nabi lumbal ñi lungu mum minato wala san wo san ka gammo mun ke molla sate to molla kol sate mun dani na quartier to mu ka fu mu ye Las Palmas guddi Cheikh na Cheikh Sadou Abi mol bal killa fengo fende be dawdandi mbadi mandinko be dawdandi mbal killa mbadi ngol fengo fende be misil mo be dawdandi mbal killa le na mabe molla ñi lumba ko albe be dawdandi aketa siwo siwinti
akita manninkoti akita suruwati akita siwo sinde mbal be kida fulol ma momondi ne bula albe sawo dawda ne fanna mbal be kila na ma be molla ni lumbato mon la moro mbole benduna abinajan le 4 mba benduna somonda molbitala benduna simpikini ngana to be na be Las Palmas suto be kala 40 ani alquran 40 momondi be dawdandi alena nan jitali ma be molla lungol mbal be konton na fofene be dawdandi mbal konton bas mbadi manninkol be alhamdulillah. jërëjëf yaa Fatimu Cheikh na Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz woote bi am na solo woo nga mandinko yi woo nga ñëpp léegi nag foo gis ay mag rek ci diine islam ñi mu gën a soxla mooy ay ndaw kon ñu jox Seydina Ousseynou borom Karbala mu woo ñi nga xam ne ñoo war a ñëw jàppale ko ci bis bi Seydina Ousseynou kàddu ba ngoog. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbooloo yi ñu ngi leen di siyaar ku fi nekk. waaw di waajal suñu gàmmu guddi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi ñu daan def chaque année suñu bàyyi yoroon ko ba ñu màgg tey mu féetoo suñu loxo yi ñuy ñaan yàlla mu yokk ba féeri si yeneen njaboot yi incha allah ñu ci woo mbokku taaliba yëpp nag rawatina jeunesse jamaatul nasri waa kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waaw ndax wax bi yéen am ngeen ci wàll bu bëri ndax yéen yéenay force bi ëllëg yéenay nekk ay mag kon ñu ngi leen woo ñuy waajal teeru suñu xalifa Chérif Cheikh Naama Aidara dama bëgg di ci woo mbooloo mi yëpp xale yëpp ñu ñëw jeunesse bi yëpp di ci woo Baye Fall yi nga am ay Baye Fall Cheikh Naama la ñu dëkk fii ci koñ bi Las Palmas ak golf ak li ko wër waaw fii lay xewee HLM Las Palmas nag muy le 4 incha allahu rabbi ñuy ñaan yàlla ñëpp teew fii ñu dem tatagal suñu xalifa dem jëli ko buntu Pikine indi ko fii Géejawaay bu ñu ñëwee yendoog moom fanaan ak moom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. jërëjëf Seydina Ousseynou borom Karbala kàddu gi rafet na ñi nga woo it tamit gëm nañ ni ñëpp dinañ ñëw. ndax doomu yeneen bi fu mu tàbbi rawatina Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fu mu tàbbi ñëpp dana ñëw ci moom ñi gëm yàlla ak ñi ko gëmul ñi topp yàlla ak ñi ko toppal ndax Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñëpp la fi nekkaloon ci jamonoom amul xàjji amul ak seen ci ñëpp nag ndax xam na ne alxalqu kulluhum ayaanullah mbindeef yëpp ay mbindaafoonu yàlla lañu mujj boole ñëpp uuf moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bu fi ñëwaat nag li tax ma ne moom moo fi ñëwaat mooy doomam mooy taawam mooy xalifaam mooy léppam te nit ki ak damm dasaasa deret day fay rogalaat te nit ki toog sa xalifaam mooy sol sa mbubb kon Ousseynou jërëjëf ñu jox nag kàddu gi sunu baay Cheikh Tidiane Babou mu woote ci turu sage yi nga xam ne ñëpp nekkoon nañ fi ak moom baay bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Las Palmas di nuyu waa kër ay Albaytul Rasul yëpp di nuyu sage yi maa ngi nag damay wax ci turu sunu président Papa John waaw ci turam laay waxee moom nga xam ne moom mooy président national ci turam laay waxee pour ñëpp ñëw ci gàmmu gi ñëpp lañ ciy woo ñi ngi woo ñëpp julit yëpp lañ ci woo xaadir laayeen tijaan ñëpp lañ ci woo ñëpp ñu ñëw ci gàmm gi jàpp ci gàmm gi jàpp lañ ci tamit di ñaanal sunu xalifa bu Cheikh Naama Aidara yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak wér ak wérle yàlla guddal ay fanam parce que moom rek la ñu am mooy sunu xalifa mooy sunu sak mooy sunu lépp ñi ñaan ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci surtout nag di woo sunu taalibe Cheikh Abdou Aziz bu ñuy wax Cheikh Mohamed Vade bu Géejawaay ñu ngi ko ci woo di woo Cheikh Mohamed Vade bu Parcelles ñooñu di nga ci woo ñi nga xam ne ñoom suñuy xarit lañu suñuy sëriñ lañu suñuy lépp lañu ñu leen ci woo ñu ñëw teew ci waaw ñoom sax gaa ñoom si lañ bokk ñoom si ay taalibe lañu ñoom suñuy sëriñ lañu ñoom it taalibe Cheikh Abdou Aziz lañu ñu leen ci woo bu baax ñi gërëm ñëpp di sant ñëpp di waa sage yëpp muy góor di jigéen ñi leen lay woo ci guddi gi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi ñuy def Las Palmas di leen si woo ñëpp ñëw si teew ci Cheikh Mass Diouf nga xam ne mooy sunu boy doyen ñu ngi koy ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér mu koy teewe ay ati at ñu ngi koy ñëw ko woo mu ñëw ak waa Parcelles Assainies waa Géejawaay waa ñëpp ñu ngi leen ci woo waa kay jërëjëf kon ñu yebal kàddu gi fii parce que li ma waroon wax yëpp xale yi wax nañ ko waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Las Palmas nag di leen ñaanal nag bu bis ba mu fekk ñëpp ci jàmm dëkkandoo yi ñu ubbil ñu kër yeeg ñëpp gan yi ñëpp ñu dal ñu leen di gërëm di bu baax di leen sant. jërëjëf papa alhamdulilah kàddu gi rafet na ñu ngi ñaan yàlla yokk sa fan bàyyi la ak sa xel ak sa sago bi jaan nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yokk ak ñi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi nga xam ne ba ngeen ko bootee ba léegi laalu suuf
incha allahu taala ñi ngi ñaan yàlla nag ngeen toog ba seeni setaati set di ko def ngeen ci ànd ak mbégte gu sax dàkk li wane ni loo gis rek am na relève ñoom bi ñu jëlee ba noppi am nañ jeunes yoo xam ne ñooy topp seen ginnaaw jëm leen a épaulé di xool ñoom nañ ko doon doxalee ci lu rafet ñu jëm koo def noonu ndax yàlla nee na ci alquran teraanga rek moo ko mën a fay hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan léegi nag ñu jox kàddu gi Chebbu Ba turandoo Cheikh na Cheikh Saada bii moom mu wax programme bi naka lay demee ak naka la war a doxalee incha allahu taala. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp kuy mboolem julit ñi nekk si plateau bi ak ñi fi nekkul ak ñi nga xam te ne ñu ngi dégg suñuy kàddu donc dañuy profité di wax ni kat xew-xew bu mag am na muy guddi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yi nga xam ne mi ngi am 14e jour ci weeru koor gi di tombeeg le 4 mars di amee fii si Las Palmas donc ce sera une occasion bu nga xam te ni dañ ciy woo autorité administrative yu nekk si koñ bi yëpp si dëkkaat yi donc di woowaale tamit autorité religieuse yi te di leen xamal ni occasion la pour ñu profiter rendre hommage suñu ay mbokk yi nga xamante ni ay jullit la ñu woon ñi nga xamante ni ñu ngi woon fii nekkandoo woon ak ñun doon ko àndandoo bés bi ak ñun. dañuy ñëw wax leen programme bi rek xamal leen nu muy tëree bu ñu xëyee incha allah 9h dinañu wàccee kaamil def ci ay ñaanal jullit yëpp ñaanal sénégalais yëpp donc bu ñu jugee ci loolu ñu dem accueillir xalif bi à 11h buntu Pikine. ginnaaw loolu dinañ def xalif bi bu ñëwee ba ñu teeru ko dinañ def ay ziar ñu dem ziare xalif bi ñaan affaire yooyu bu ñu jugee si loolu 17h incha allah dinañ def xadara bu ñu paree si xadara bi nag dinañ def jaguwaar naar yi def animation bu ñu paree loolu ñu def ndogu yi à 19h incha allah bu ñu ndogoo ba pare nag à 22h incha allah bëgg nañu tëral programme bi ñaanal di jàng suñu jàng ñaanal jullit yëpp incha allah. jërëjëf Cheikh Sadbou Ba bég nañ ci sa kàddu ndax ni nga ko ubbee neex na ku wax jotaayu waa kër Yonent bi Cheikh na Cheikh Saada bi ne ñett yi boo ñëwee fekk ko nga ni ñii jotaayu waa kër Yonent bi lañ boo fa fekkul ñett yi bàyyil du ñoom bu ci njëkk mu ne ñuy tudd yàlla bi subhaanahu wa taala te mooy laa ilaaha illallah beneen bi mooy ñuy jàng alquran beneen bi mooy ñuy def salaatu ala nabi te yëpp nag dina fi daje incha allahu taala bu ñu jëlee xalifa bi ba ñëw Cheikh Saad bu nee na dañ koy dalal def ay ziar te nag ziar góor yàlla bokk na ci lii sippi bàkkaaru way borom lëndëm yi Cheikh na Cheikh Saada bi moom moo ko wax te ku ziara Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz waxuma la ak sippi bàkkaar waaye leneen sax xaj na ci ñu ngi ñaan yàlla mooy ko dal ak jàmm moom Cheikh Naama may ñu ko ba mu ñëw ak jàmm buñ jàngee alquran nag ñoo ngi ciy ñaanal way dawli yëpp ñu ciy jiital nag Papija Ablaye Fall ak Aïcha Babou ñoo ngi ñaan yàlla dooli leen seen yërmande mu dooli leen leer ñu bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafay wax naan inni idan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasmaun qila duxulil janna qaala yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin kon nag kàddu gaa ngoog ñëpp a ngoog ñi ngi woo ñëpp nag ñi ngi woo jullit ñi ngi woo sax ñi dul jullit aima yi fi nekk mooy imaam yi fi nekk ñu ngi leen di yëgal ni borom xam-xam yi ne ci réew mi doomu yent yàlla Muhammad mooy dugg si ci réew mi kon ku ci nekk rek la nga jàpp buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul lii mooy sa kàddu ñu ngi woo président de la république ak ki nga xam ne moom mooy premier ministre ak ñoom ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñii waa kër Yonent bi seen mission moo gën a métti ñoom seen mission ndax ñoom ruux yi la ñuy defar aw man kaana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kii ñëw nag baayam la ñu waxoon yaa dindi lëndëm indi leer yaa dindi nay indi tabe ja al huda wa nada wa nuuru wal karamu wal yumnu wal xasabu rafiqu wal xikamu kon wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu allahumma salli ala sayyidina ونوديت يا جيلاني أدخل لخدرتي Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa taxaw ci buntu yàlla li yàlla bañaloon yent yàlla Moussa ba mu ñëw ci moom mu ne ko Moussa da ngay simmi sa dàll waaye boobu du ci kaw ci suuf la Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yàlla mooy ko ba mu ñëw ba ci buntu néegu yàlla taxaw yàlla ne ko muy fëgg yàlla subhanahu wa taala Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waytu bi baabillahi wahdi muwahidan yow mi nga xam ne yow Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani taxaw nga ci buntu néegu yàlla dugg sil wanuditu ya Jeylaani
duxul li xadrati yàlla nee na Cheikh Jéeli dugg sil comme donte ñëw nga ba ci man ba noppi dugg sil ci man nga jàkkaarloo ak man. wa nudiitu yaa Jeylaani duxul wala taxaf yow Cheikh Jéeli mu bëgg a dugg mu mel ne dafa ragal yàlla ne ko dugg sil Cheikh Abdul Qadir Jeylaani utiitu lawa min xabli lahli linaayati lii jagle la goo xam ni yenent yàlla Muhammad rek laa ko mayoon ak yow. ziraaya min fawqa samawati kulliha yàlla may na ko lépp loo xam ne lu ñuy peek la ci asamaan yàlla may na ko Cheikh Abdul Qadir. wa min taxti bandil uti am da turaati géej jën bi nga xam ne moo téye suuf si xuut la tudd Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na xam-xam yéen a ca moom xam-xam yi nekk diggante asamaan ba ci moom xam naa ko. waxlam nabaatul ardi kam huwa naabitu ki nga xam ne moo xam pepp suuf yi mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. waxlam ramlul ardi kam huwa ramlati lépp mbooleem loo xam ne xam-xam la ak suuf la mu peeg ci xam-xam yëpp yàlla xamal na ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. ana soppay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxlam ilma llaahi asiru fawo yàlla xamal na ma mbooleem xam-xam goo xam ne am na ko moom yàlla ci sama dënn man Cheikh ji. waxlam mawjul bahri kam huwa mawjati géej yi duusu géej yi baat bu ñu sànni vague bu dem xam naa la muy wax ak xam naa la fa ne. mbalatu bi laadallaahi sarxan wa maxriban yàlla moomale na ma penku ba soow man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. wa nitafnetu lana maadul azati te loolu lépp nag yàlla may na ma ko te donte man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani doomu yeneen ci bi alayhi salaatu wa naazira ma fi lawhi min kulli ayatin yàlla xamal na ma mbooleem kéemtaani ya ma xam ne nekk na ci alwag lawhul mahfuz. wa ma xadraaytu min shu'lin bi mulati yàlla xamale na ma lépp loo xam ne teg naa ci sama bët man Cheikh Abdul Qadir. waxaalu fa antal xutbu xultum shaahidan gaa yi dañoo dem ci moom ne ko yow Cheikh Jéeli yow xutbu nga gu mat sëkk. wadlu kitaaballahi fi kulli saati ñoom lu ñuy xam di ko jàng ci at man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mën naa ko jàng ci ay minutes. wa man kaana yawaana yaa Jeyli malina moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wa yuxrixina saadaati yal xalqa nicmati waaye ku bëgg a topp da ngay topp Cheikh ku bëgg a texee da ngay topp Cheikh Abdul Qadir. waxaalu li haza tarakta salataka nee na gaa yi dañoo ñëw ci moom ne ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ndax yow di nga julli. walam ya'lamu anni usalli bi makkata naka te ñoom xamuñu moom buy julli day bàyyi ko Bagdad dem ba ci maamam yent yàlla Muhammad mu julli foofu. wala jaamiu lillahi wali fi minbarun naka te ku julli ci yent yàlla Muhammad boo waree bu la yàlla waree fay benn daf lay fay 1000. wala minbarun lillahi wali fi xutbati ku julli foofu rek sa yaram xaraam na safara. wala alimun lillahi bi ilmi alimun ñoom xamuñu man yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ni. wala salikun lillahi bi fardi wa sunnati Cheikh Abdul Qadir Jeylaani farata du ma jam sunna itamit du ma masa jam ndax lépp peg naa ci sama tànk. walawla rasulullahi bil ardi saabixan ay waay budul woon nag sama maam yent yàlla Muhammad laala tubulyaana jahima bismati lam ma jiitu ci àddina na man yeneen ci bi ku ma topp aljana nga jëm ku ma noonoo safara nga jëm Cheikh Jéeli ne la axlaftu dinaa tëj bunyaanal jahim buntu safara bi azamate ci sama daraja Cheikh muridi lakal bushra ay yow sama taalibe bégal takunu alal wafa rek te ñëw na ci yow Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ida kunta fi hammi uxika bi hikmati boo bëggee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di ko liggéeyal yow war nga bég ndax yàlla gën gi rafet fay la lay fay. muridi teg ma sag bi wa kun bi waasixan Qur'an ne wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati mbégte ñeel na ñi nga xam ne topp nañ Cheikh Abdul Qadir li hamika fi dunya wa yawmal qiyamati nang may bégalee ci àddina di ma topp ëllëg yawmal qiyam doo jéggi siraat maay jàpp sa loxo ne la aljanaa ngi saxaani xobo kaasaati wisaale faqulutu li xamraati naweta saxaani xutbu waaw kaasaati wisaale jërëjëf Jeyli xultu li xamraati Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne saxaani xobo kaasaati wisaale faqulutu li xamraati naweta ndeysaan kaasaati wisaale jërëjëf Jeyli xultu li xamraati Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne saada wa mashaad li nawi fi kuusin fahimtu bi sakrati bayna al mawaali ndeysaan kaasaati wisaale faqulutu li xamraati naweta